léegi nag sama gars yi mi ngi nii nag maa ngi ci kaw kiwu Ngor bi lamp Ngor bi foire bi gis ngeen ne immeuble Madiambal Diagne ngeen jàkkaarloo nii immeuble Bassirou Gueye mi nii gis ngeen mu leer nañu ci yéen immeuble Bassirou Gueye 14 la 14 plus R plus 14 la kii R plus 17 Madiambal Diagne lii moo taxoon ñu bëgg a rey Ousmane Sonko gis nga lii xola gis ngeen fii Madiambal Diagne bi nii xola ba nii yëpp ñoom ñoo ko moom xola gis nga ñoom ñëpp ñoo moom xola école bi gis nga Mbaye Gueye moo ko takkoon après dañ ko luye ay naar lañ ko luye Mbaye Gueye moo ko moom Mbaye Gueye non Mbaye kii moom Taïbou Sarr moom moom fii Taïbou Sarr xoolal terrain Taïbou Sarr bi xool leen te doon liggéey impôt domaine xool leen Taïbou Sarr moom lii yëpp gis ngeen Taïbou Sarr terrain bi ngeen seen lépp moo ko moom gis ngeen Taïbou Sarr gis ngeen xàll ba ca but ba but gis ngeen ko nii xool lii yëpp dañ ko fi réservé woon lii yëpp dañ ko réservé woon pour ñoom xoolal pour bu jëlaatee nguur lii yëpp dañ ko fi réservé terre bi yëpp dañ ko fi réservé woon pour bu jëlaatee nguur gi ñii bu ñu jëloon nguur gi xam nga ni ñuy def ku wax ñu woo la rendi la xoolal gis ngeen lii yëpp dañ ko fi réservé woon pour bu jëlaatee nguur gi non moo tax ma leen man gëmuma stratégie Macky Sall stratégie suñu borom laa gëm parce que am xool leen oto yi nañuy def 3000 ku bëgg yéeg ñu indiwaat la ba fii 3000 waay sàmm ba pare ñu jox am naar ci kaw mu def ko xool di jaay tàngara gis ngeen immeuble yi gis ngeen immeuble yi ñëpp immeuble nguuru Macky Sall lañu voilà léegi nag fii nag mooy foyer Ngor bi ñu jox fi naar gis ngeen fii lañ jox benn naar mu def fi foyer gis ngeen foyer naar danañ ko jox la ñu jox ko Sénégalais non mu def restaurant sax mais naar